يا من عصيت الله يوما غافلا làmmiñ du ay yax de wante dana damm ay yax defal attention ci li ngay wax. نعم عليك كثيرة képp koo xam ne bëgg naa continuer di nekk ci ron sutura si yàlla bu muy feeñal sutura si jàmbur. képp ku suturaal ab jullit yàlla suturaal ko àdduna ak àllaaxira. بصر وسمع bu fekkee ne nit dafa def lu bon ba mu agsi ci yow na yam ci yow bu egsee ci yow bu mu jàll dem ci keneen boo fexee ba du jàll dem ci keneen di nga am yoolu ku suturaal nit suturaal jullit yàlla suturaal. dañoo wax Rabi ibn al-Haysam na ko yow gisuñu la ngay sikkal kenn mu ne naka laay sikkalee kenn te man gërëm loo bu ma sama bopp ba war a mën a ŋàññi kenn de. suturaal leen li ngeen di gis ak li ngeen di dégg ci ayibi nit ñi yàlla suturaal seeni ayib bis bañ nga xam ne dañ koy exposé ci kanamam. ñun ay nit ñu doyadu lañ ñoo xam ne bu dul woon ak sutura si yàlla wallahi ñu am gàcce lool. قد أعطاك ayibi nit ñi dañ koy lem di ko denc waaye kenn du ko nettali bul gàccal ab jullit mukk ci àdduna. لأطعت خالقك bala ngay tudd ayibi nit fàttalikul bu baax ne yàlla daf laa suturaalal say ayib. ذي ربك sa làmmiñ bi bu ci tudd mukk ayibi nit sa lépp ay ayib la te nit ñi am nañ làmmiñ yi ñu ko waxee rek sa bët bu demee ba gis ay ayib na nga ko sàmm nga wax ne yow sama bët nit ñi kat am nañ ay bët. شيطان نفسك mbokk mi ñu ngi ci jamonoy whatsapp jamonoy internet bàyyil xel bu baax li ngay def ci internet bàyyi ci xel sa digganteeg sa borom avant sa digganteeg nit ñi. الذي تسمو به حتى تنال yow mi nga xam ne message buy yàq der dafa egsi ci yow nga tisaare ko وجاهد xamal ne am nga ci ay million ci ay bakkaar ndax keneen ku ko tisaarewaat am nga ci bakkaar bi. yow mi ko dugal ci YouTube ay millions yi nit di ko seetaan xamal ne kenn ku ko seetaan ku ne millions yi nit yooyu am nga ci bakkaar. في الأولى وفي yow mi ko njëkk a tisaare nag wala nga njëkk koo tàbbal ci YouTube kenn ëppale wala ci yàlla moo ne woon wala tajassasu boo jotee message bu bon bu ko tisaarewaat mukk ci kërub àdduna. yow mi nga xam ne tooñ nga sa bopp tooñ sa boroom def nga njuumte wax ak nit loo wërta wax ak moom ci WhatsApp wala ci téléphone maa ngi lay dénk lii jéggalul sa boroom te nga muñ te xam ne képp ku ko tisaare ameel na la bor bum la war a fay yawmal qiyaam képp ku la ci jëw ameel na la bor bum la war a fay yawmal qiyaam. jéggalul yàlla te xam ne yow yaa tooñ sa bopp nag. yàlla dana la nattu avant sa mbir di siiw dina am nit ñu ñëw ci yow di la santaas waaye bul nangu santaas mukk ndax santaas ku la ko def tey bu subaa dina la ko defaat. li nga def muy lu bon natti saaroo moo gën ñu lay santaas ndax buñ la santaasee da nga perte ñaari yoon sa mbir dana siiw ki la doon santaas dina am lim bëgg. xibaar bi na siiw nit ñi coow ko mu jeex waaye bul nangu kenn di la jëfandikoo ci di la santaas. may dellu di la ko wax jéggalul yàlla ndax tooñ nga sa bopp tooñ nga yàlla. théâtre portable yàq na ay diggante nouvelle technologie ñàkkloo na nit kersa weer na nit li gën a métti weer nit
lépp lu muy def mu xool ci àtte suñu borom hukumullahu war naa xam lan mooy àtte yàlla lan moo la yàlla wax ci lii may war a def wala lii ma war a wax lan la ma ci yàlla digal lu mu ma ci permettre su ma ko defee lan la ma si yàlla di fay wala su ma ko deful lan la ma si yàlla di nattoo comme mugal wala ay affaire yu loo xam ne yàlla bugg ko sit na ko seen ma def ko wala ma bañ ko def jullit noonu la war a réfléchir noonu la war a réagir mais ñun dañuy gëmm suñuy bët fatt suñuy xol rek ubbi suñuy làmmiñ def posé suñuy micro toog rek di wax. اعلم بأن الله يعلم كل ما